mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara fas yéene dellusiwaat ci seen xët yi ñu leen jagleel lépp lu jëm ci wàllu mboor. mën ngeen a wéy di abonné ngir ngeen di mën di jot sunuy vidéo. dañu sang réew mi nag ñu sangu waaw dañ ko sang de fanweeri at a ngi ma di ko wax ñu di ko bañ dañ ko sang dañu sang réew mi réew boo ko sangee ak xol bu set dal di noppalu boo ko sangul ak xol bu set deret tuuru. fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2017 bis ne tey la fi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bàyyi ko dem dëkkaale jeeg boroomam. mi ngi gane jamono ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre atum 1925 ca Ndar Géej. way juróom bu góor di Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ibnu Maam Seydi Hadji Malick Sy. way juróom bu jigéen di soxna Astu Kan. mu yaroo jànge ci wetu ay kàngam ay muqaddam ñu gën cee ràññee Serigne Seybatu Fall ak Serigne Moussa Niang niki Serigne Aliou Guèye ak ñeneen. mu teel a géeju ci ay fànni xam-xam teel a wattu alquraanul karim ci fukki atam ak ñeent la jeexal téere yi ci fukki atam ak juróom benn mu bind ab téere di bu njëkk à l'âge de 16 ans. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñu tuddee ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi nga xam ne mi ngi feeñ ci atum 1737 ba ci atum 1815 ca Algérie mooy ki sos tariqatu tijaniya radiyallahu taala anhu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu jël ay jikko ci turandoom di xutb ba ca Faas dal di wuyoo turam di Al Maktoum ngir li ñu dëxëñ ci moom tax na géej la ku ne ak fu nekk nu ne lañu daan tànqe ci moom. boroom yushabbihuni bil ba'di kullu mushabbihin wa fi dhalika tashbihu qalbi yarad فكنت أراني ناشئا متفردا بأخلاقه أو قلت لي أنا أحمد. dafa kaamilu ka ñu jël dëxëñ ndàmbi xam-xam ak géej ay xikam benn maarifaam dafa jommalu. dafa kaamilu ka ñu jël dëxëñ ndàmbi xam-xam ak géeju ay xikam benn maarifaam dafa jommalu. bi maam Abdoul Aziz Sy Dabakh nekkee ci jal bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi ngi woon ci wetam taxoo woon ak moom niki ay mbokkam muy njabootuk Serigne Babacar Sy. këru diine yi amu ci woon frontière maanaam yemukaay daan sol dàllam di dox ak a wax ak mbokk Touba Kaolack Ndiassane Thiénaba Louga ci tënk réew mi amul benn këru diine bu mu amaloon frontière loolu yi daana feeñ ci ay waxtaanam moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. ku teel a nand waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam jottali leen ma donte benn aaya la sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon tax na daawul yendal daawul fananal mu sedd mbaa mu tàng la yemale lépp ngir njariñal xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ndimbalu àddina bi tax na mu jëf kem li mu jëf bind wax bàyyil nu fi gàcce ngaa laam sama góor gi. fu ne la nit daan bawoo ngir teewe waxtaanu mawlid rasul sallallahu alayhi wa sallam ci Tiwaawan ku ko daan dundal la ci anam bu yéeme te neex te sedd xol malikul muzaffari irbili jàlluwey iraq la mu sos ba dem nga fi yeesalaat di ko tàntalu malikul muzaffari irbili jàlluwey iraq la mu sos ba dem nga fi yeesalaat di ko tàntalu yaa ngi nii ci xol yaa ngi nii ci xel teg ci yaa ngi ñu yiir Cheikh Tidiane ci xol dafa neex a neex leer na ku xelu.
ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 1957 way juróom bu tedd wa daal di fi bàyyi ko dem dëkkaale jëg boroomam bis boobi li muy tiis mboolem jullit ñi sëngeem réew mi ne tërëm Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci ak dogoom ak njàmbarteem ak dalam marsiyal sang bu tedd boobu ab xasiida muy lu jafe ngir ne ñàkk na ab sëriñam professeuram way juram waaye mu am dal ak conscience biñ ko ne Xalifa Mbay dëddu na borom bonekaari bi muy circonstance bu doy waar keroog ca saasa la ko ne bayni wa baynak ya darih al amhadi ahdun yasir ala tariq tagaddudi yemu ca ci beneen xasida mu wax ko lool ku ne war na ko sàlloo di ko def mu di cëslaayam digganteem ak sëriñam ma nga naan ko abuna abu bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi shaykhan ila axiri dahri liman antami in lam yakun li janabih بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر خلا لك جو القلب يا طير حبه فبيضي بخير واصفري أسعد الطير Serigne Cheikh Maam Cheikh Al Maktoum góor gi ci ruq bi nitu yàlla dëgg la daan tiñul réew mi ci lu bari xam-xam kàngam baax woyof nekkoon borom gis-gis bu sori tax na mu def li mu def soog a dem te demul. ñeenti siècle yoo xam ne tabarkalla yaa ngi ci réew mu révolution amul guerre civile amul yàlla di la jàppale ba mu mat 4 siècles da nga bañ ni doo sang réew ma bul xam lu cay topp de te maga wax ak man billaahi wal kitaab maga wax ak man de yàlla xam na ko te mësuma yëg ci moom mukk lu mu wax mu deñ waxtaan rek nu sang réew mi nu sang ko moo gën de nu sang ko xol yu sell moo gën ñu sang ko ak xol yu sell moo gën te lu ne ñu jaare la ko yoon lu nekk ñu jaare la ko yoon lu nekk ñu jaare la ko yoon farata biir la lu nekk ñu jaare la ko yoon ku noppi woon la tax ñu naan ko bu waxee ren balaa waxati déwén mu xam àddina xamit ay fiiram ak kàmbam tax na mu daan xàjj ak a findul lépp ngir sagu réew mi ak njariñal jàmm ñi ku ubbiku woon la lool connaissance am yéemoon ñu bari ngir nitu diine bi muy incarné waaye loolu yi lu gën a néew la ci ay mbiram ak jëfam daan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi li mu mës a xam mooy dunde aw ñaqam tax na daawul feeñal wala muy fësal doomi soxna gi mu doon tax na bindukat tubaab bi naan ko mystique intellectuel et politique Cheikh Ahmed Tidiane garde à son tableau de charge la figure de l'homme d'affaires producteur d'arachide dans le Saloum centre. Il est ensuite intéressé à l'industrie huiliers et tomates conservées avant de devenir actionnaire majoritaire dans l'unique cimenterie du pays à l'époque, la Sococim à Rufisque. Ça brillait avec régime de Abdou Diouf, lui voudra bien de nu dans ce portefeuille. Aussi sont évoqués ses intérêts passés dans les secteurs du transport. maanaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sooboon na ay yoxoom ci wàllum politique te mooy ni penc mi doxee yemu ca moom sang bu tedd ba homme d'affaires la woon maanaam daan yëngu ci ay fànn yu bari producteur d'arachide doon yëngu ci wàllu jënd ak njaayum gerte ca Saloum ginnaaw bi mu yittewoo lépp lu jëm ci wàllu usine ak yi ci aju ci wàllu tomate niki gerte laata muy nekk actionnaire ci société bii ñuy wax Sococim ba nekk Rufisque ginnaaw bi moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sóobu na ci wàllu dem ak dikk muy transport. ci wàllu politique mu sos parti bi ñuy wax PSS Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum fondateur du parti de la solidarité ci atum 1959 ñu amal ay contestation ci njuree fi jongante yi fi amoon muy parti PSS ak parti PAI. ambassadeur du Sénégal ci réewum Égypte ab diir
ci weeru mai atum 1961 ci benn conférence bu mu doon amal ca Rufisque joxandi ci baaraam nguuru Senghor gi fi nekkoon. ci atum 1955 mu da taxawal benn association éducative islamique ca wet ga mu taxawal ab saabal maanaam journal tuddee ko l'islam éternel.